maam Sawru Faal laa ilaaha illallaah te Yàlla laa ilaaha illallaah
sayar mande doole bi faal ak bi dee yàlla may ñu baax may ñu leer may ñu loo dootul nanga yàlla na ñun de faal jaaxlewu na لا تنسونا الله ما شاء الأرض وسال يسف إنه إلا بيعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يدري إلا بسمع طويل لنا عمرنا سهل لنا بدلنا بارك مام شيخ لا بارك مام شيخ إبراهيم فال مام سور فال لا إله إلا الله تعالى لا إله إلا الله شيخ إبراهيم فال لا إله إلا الله تعالى لا إله إلا الله شيخ إبراهيم فال لا إله إلا الله يلا لا إله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله شيخ إبراهيم فال لا إله إلا الله يلا لا إله إلا الله مام سور فال لا إله إلا الله jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الذي فرض عليك القرآن لا ركن المعدن jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ñu ngi nuyu mbokk taalibe yépp suñ mbokk taalibe ñu fekk nga xam ne ñoo bokk nekk ñoom fii ci dëkk bi ma bokk ci taggitu Cheikh Ibra gën cee tuuti lool nekk jaamatu kër Cheikh Ibra Fall ñun liñ fi bàyyi wuutuwul ak ndigal rek moo ñu fi bàyyi fii ci dëkk bi ñu fi di fi teg leneen loo xam ne dëpp wut ak ndigalu Cheikh Ibra Fall donc kon ñun lépp lu ñu xam ne dañ koy wax ci ak ndigal lañ koy waxee ak taalibe suñu teewaay fii tey nag Cheikh Modou Moustapha Fall mu Seydou Sakkoor di sama waajur moo ma joxoon ndigal ne ma Serigne Cheikh bis bi bu ñëwee ni ngeen ko màggal moo tax ma ñëw tey teew fii waaye yàgg naa ci dëkk bi sax te fii bëri na ma fii tànk ndax ñun Cheikh Ibra fu ñu nekk mu nga fa sans kenn mag ñëw fii Cheikh Ibra na ma defal li ma bëgg man du ma xàjjale mbooloom Cheikh Ibra Fall man bu ma ñëwul du ma tàqale duma bëgg mu leer ñun divisé wuñu mbooloo mi amuñu luñ fiy samp xëcc ñu mbooloo te Cheikh Ibra defal nañu te xam na ne defal nañu te liggéey bi nga xam ne moom lañ fiy woote ñun wootewuñu fi leneen loo xam ne liggéey la Cheikh Ibra leen fi woote liggéey ba ca Touba ak liggéey bi ñu fi woote amul wuute ndigal la sëriñ bee ko bëgg li tax nag ñu teew fii mooy ndigalu sëriñ bi maanaam ñëw fi ci bis bi dundal bis bi ànd ko yéen moo waral bi ñu ko sëñ bi waxee ma jox sama taalibe bi Moussa ne ko na ngeen màjjaal togg ay xéewal indi ko ci bis ba tey ci suba laa xëyee sama kër fajut na ca daara ja di xool li soble yàlla ciy taw ñu toog ci mbaar mi di ko togg
jaayante ko ku bëggul Cheikh Ibra doo def loolu te giñ naa ci Serigne Touba ni taalibe yi dañoo war a moytu ko xeebaate Cheikh Rafal sëtam du moroom doomi jaan la ku la ci màtt rek dina la dugg sëñ bi boo ko gisee war maal ko jox ko cër boo ko mënta jox àddiya maanu ci ay mbiram ñun tooguñu fii di nelaw mission ñu bàyyi fi ci dëkk bi wax naa leen ko mission bi ñu fi bàyyi mooy kër Cheikh Ibra laa fi samp saa taalibe def ci dërëm danaa ko fi samp ndax sëriñ bi dina ma jox jëmm ñu ma àndal liggéey ko ñu dëggal ñun soxlawuñu dara namuñu dara sëriñ bi leen bëgg a liggéeyal sëñ bi leen bëgg a liggéey boo xam ne fii ci dëkk bi ñëpp a koy gis wutuñu ci aw tur soxluñu tur dégg nga wax ñun ki ma tuppee muy sëriñ Cheikh Khady Gaye xel kom la wàcc liggéey keroog bi mu wàccee liggéey sëriñ Modou Aminta Fall taalib yëpp dañoo jaaxle bañ a xëy dem ci waar wi sëñ Modou Aminta daal woo ñëpp ne ëllëer bu demee ca waaroo wàcc na dem leen ngeen xëy liggéey ñun dañuy liggéeyal sëriñ bi ba fekki ko caaxaan bàyyiwuñ ci yàlla bi de dama bëgg mu leer nit ñi naan sëriñ Cheikh mi ngi ci dëkk bi di fi woote ak mbooloo wala dafi woote kër Cheikh Ibra wala nang dama bëgg mu xam ne man li ma fi ba mooy kër Cheikh Ibra ndog yi ñuy waajal ñu war koo togg yóbbu ko sëñ Touba yi loolu moo fi bàyyi te maa ngi appel ñëpp képp ku bëgg ñëw ñu liggéeyal Cheikh Ibra waxuma nag man fii mu saa su ne naa fi ñëw jot gi nag mayuma saa su ne may teew ndax man damay wéet sama bopp di am lu may diisoog suñu borom moo tax dama mën di teew fii ñaari tubaab yi fi ñëw nii léegi ay entrepreneur la Cheikh Ibrahima leen indil nee na nañ jël ci xaalis def chèque def ko ci compte kër Cheikh Rafal bi maam Cheikh Rafal nee na samay taalibe dëgg duñ dégg làkk réew mi xam nga maa ngi wax gars yi naan kër gi namat ñu naan nii naa ay jàmbure jóge fee def ko li tax ma indi leen ñun ñu toog du ay politique de pour ñu xam ne ñun li ñu bëgg mooy màkkaanum Cheikh Ibra fu góor yàlla yi tudde yàlla màkkaanum Cheikh Ibra bu njabootu sëriñ bi ñuy am fu ñu wàcc balde mii duma bàyyi ma wax ay njabootu sëriñ bi dañuy ñëw ci dëkk bi ma leen di fat guddi ak bëccëg ñuy ne ciy jafe-jafe kon loolu bu ne ay mbooloo war nañoo mën a jàppandoo dóorandoo bu ñu tegee benn mbir rek laa wax ne lii lañ bëgg war nañ kenn ku ne 1 euro soo ko dem di ko ci dugal waaye bu ne sëñ Cheikh Khady woote na kër Cheikh Ibra ñu may déggan man déggatuñu ma man li may am naa ko pare Cheikh Ibrahima sama maam bu may dund ba may dee damay tedd billaahi man ku ma léegi da ngay daanu rek sama maam moo taxawal jumaay Touba sëñ Abdoulaye Fall kon dama bëgg ñu xam ne man fowuma wootewuma po politiqueuma man liggéeyal sëñ bi ma bàyyi ci dëkk bi te bu ma sampee mission bi dellu Touba lay def sama kër maa ngi ko defar ba mu noppi kii xam na li may wax gardien laa fa teg di ko fay te du benn taalibe nag bu ma jox addiya ne ma sëñ bi am musuma dem ci kenn fii naan la jox ma addiya kenn xamu ko sëriñ bee ma jox li ma yor sëriñ bi nee na ku ma nekkal ma nekkal ku ma liggéeyal ma jëfal la waaye nag bu ne ay Baay Faal lan njabootu Cheikh Ibra nekk fii ñu war a booloo ànd nekk benn di diviser la sëriñ Cheikh ndigal waxoon lu wér la sëñ Cheikh waxoon na leen ko ca tournée ba ca Montreuil nee leen loo leen di xaar ci liggéey bi kon sëñ Cheikh soññ ne leen kon ñun ñëpp dañoo war a soññ jaaju jàpp ci liggéey bi li ñu bëgg ñu am ko ñu ngi leen di siyaara bu baax nag damaa bëgg nag ñu tey bis suñu Abdou Sakkour la ñu jël àddi ji dajale ko jox ko Abdourahmane xam anamu sax Abdourahmane Wade jëwriñ ñu jóg fii kenn ku ne yëkkati àddi yi ñu dajale koy jox Abdourahmane suba mu yónnee ko suñu Fallu mi fi nekkal suñu Abdou Sakkour bisu boroom dañ koy dajale ñu jox ko lu waaye bëgg na nga fas ko si ci barke Cheikh Ibrahima Fall di nga ko am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu ngi leen soñ ci ndogo yi sax àjjuma la ca Montreuil ca daara ja wasalaamaaleykum